xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu ñëw ak yéen ca guerre ba nga xam ne jamono ji ma ngay am ci diggante Iran Israël ak États-Unis armée américain bi daan nañuy annoncé turu ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna di ay liggéeykat yoo xam ne dañoo nekkoon ci avion ravitailleur bu KC-135 bii di ay soldats ñoom ñi rëy daan nañu génn àdduna ginnaaw crash boo xam ne avion bi ñu nekkoon moom moo ko daal di def ki nga xam ni mooy John Kelleher 33 ans la am di ab commandant bokk na ci ñi faatu ak capitaine bii di Ariana Savino 31 ans la am moom itamit day bokk na ci ñi faatu ak sergent chef bii di Ashley Pruitt moom 34 ans la am bokk na ci ñi faatu ak capitaine bi nga xam ni moo di Seth Koval 38 ans la am bokk na ci ñi faatu ak capitaine bi nga xam ni moo di Curtis Ansett lañ koy wax moom tamit 30 ans la am ak sergent chef Tyler Seaman ñi nga xam ni ñoom ñoo faatu ci crash boobee daal di am ginnaaw bi nga xamee ñoom américain nag li nga xam ne mooy ab accident rek boo xam ne daan nay am ki nga xam ne nag moo di Larijani daan nay adressé ab message ñi nga xam ne ñoo di julli gi nekk ci àdduna bi yëpp ak ñi nga xam ni ñooy ñi jiite réew yi maanaam rawatina gouvernement islamique yi moom mi daal kon mi ngi leen woote ci ñuy def li nga xam ne moo di prise de responsabilité jël seen responsabilité bu baax a baax ci guerre bi nga xam ne jamono ji moom moo ngi am ba tey ñu gis nag daal ay image yu digérant ci ay matières iranien yoo xam ne nag daal ñoom ñi daan nañu faat seen bakkan image bi ci gën a daw yaram daal ñu gis koo xam ne jamono bi muy faatu mi ngi téye ak kurus ci loxoom ci ay bombardement yoo xam ne daan nay am ba daal ci kawam ba tey plateforme pour les colons les missiles lancés par l'Iran lors de la dernière salve éteint plus puissant que les précédents et des fragments des missiles sont tombés dans des vastes zones de Jérusalem occupées maanaam kon di liggéey boo xam ba tey kon Iran ci boppam mi ngi wéy di ko def l'humiliation et l'échec subi par Trump dans sa tentative de rouvrir le détroit d'Ormuz sont devenus une source de moquerie parmi les utilisateurs des médias sociaux maanaam kon tijji gi nga xam ne Trump bi bëggoon na ngaa tijjiwaat détroit d'Ormuz bi day ba loolu yi nag daan nekk ab échec ci moom daan nay nekk tam ab humiliation boo xam daan nay am kon ba ci médias yi ñu bëree bëri loolu yi li ñuy jël di ko kaañowee ki nga xam ne moo Donald Trump te moom Trump sax ci boppam daan nay woote woon nag yeneen réew yi ci boppam ngir ñu ñëw nag jàppale ko ngir ñu daal di mën a tijji boobu lépp détroit d'Ormuz waaye ci loolu yi nag daal ku ci mel ni Japon ak Australie moom réew yooyu nee nañ moom duñ fa yabal benn navire ci réew mi moom nga xam ni moo di réewum Iran ngir nag daal mën a tijjiwaat li nga xam ni moo di détroit d'Ormuz bi ba tey ci loolu yi médias israéliens bi gis nañ daal ay député yoo xam ne nag daal wala sax gis nañ ay député yoo xam ne kon ñi ngi daw en direct après l'attaque du missile iranien maanaam ko ginnaaw attaque missile iranien nag gis nañ ay député yoo xam ci boppam ña ngay daw di xool nu ñu def ngir daal di mën a génn ay équipe de la défense civile iranien ñoom ñi nag daal ñu ngi doon sauver ay jeunes ay xale yu góor yoo xam ne daal dañoo nekkoon ci suuf décombres yi ginnaaw attaque yi nga xam ne ay attaque iranien la daal di am daal di dal ci seen kaw ba tey ci loolu yi Benyamin Netanyahu mi ñu doon wax dee na am deewul ba tey daan nañu gis ay images yoo xam ne nag moom Benyamin Netanyahu ci boppam dañ koy wane ci ab vidéo moom sax moo ko publié ci li nga xam ne moo di compte X nekk di naan li nga xam ni moo di café ak yu ni mel di taalal loxoom di wane juróomi baaraam di wane ne moom mii nag daal mi ngi dund ba tey ci loolu nag daal ki nga xam ne nag am na ñeneen nag ñun intelligence artificielle la ba tax ñu daal di génnee ay photo Yacine ki nga xam ni moo di Sinwar ci boppam tam Yahya Sinwar ci boppam ñu génnee ay photom di wane ne xanaa kon moom Yahya Sinwar mi ngi dund ba tey daal di koy monté ci même cafétéria bi nga xam ni foofee fa la daal di nekkoon comme ni ma ko waxee woon rek Australie ci boppam nag daal daan nay xam ne moom mii du envoyé ay navire de guerre ngir nag tëj gi nga xam ne war nañ koo tëjuwaat ci li nga xam ne moo di détroit d'Ormuz bi ci loolu kon nag daal ba tey ñuy xam ne ni jamono ji guerre ba ma ngay gën di métti comme ni ñu waxee ni ca Iran daan nañ fay commencé gis nag ay kilifa yoo xam ne ci boppam ña ngay ñàkk seen bakkan ñoo xam ne nag mën nañ wax ni maanaam ay kilifa lañ ci wàllu diine di ay sionistes yu mag a mag ñoom ñi di ñàkk seen bakkan ci guerre ba nga xam ni maa ngi am jamono ji bu baax a baax ci loolu nag bokk na ci développement yi nga xam ni mooy mujjee am ñi nga xam ne nag ñoo di Iran ba tey ñi ngi gën a taxaw di gën a dëgërlaayu di wane nag daal ñoom ñi ngi continuer di def li nga xam moom la ñu war a def ci seenu xeex buñ sëgandikoo sax ci yenn information ñi nga xam ne ni journaliste bii di Jamal Rayan moom mi dañoo faat bakkanam ca Qatar ci li nga xam nag moo di soutien bi mu amal ci frappe iranien yi contre base américain yi nga xam ne moo am foofee ca Qatar ci yeneen réew loolu nag daal kon moo tax moom journaliste bi di Jamal Rayan daal di faat bakkanam loolu yi la ñu bëree bëri daal di xamle moom mi nag daal di journaliste palestinien bii di Jamal Rayan